jigéen ju bëgg sa bopp Kumba nee naa la ñàkkoo fayda wane woo yaafuus nee naa la sa baay mbër la boo doon góor kenn du la ne takkal dinañ xam ne yaa ko doonu ndax dinañ lu waay doonu mu dëgër. acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan comme ni ma leen koy faral di waxee nee naa leen lu dagg lu ne morom ba lay fekki Adja Kumba Ndiaye la ñu tuddee tey drapeau nee naa la boo nee Kumba Ndiaye wax lamb boo nee Kumba Ndiaye wax géejawaay rek boo nee Mor Fada may baayam rek nee naa la wàcc na tey Ouzin di ko sargal tuddee ko drapeau muy combat spécial bi Kumba Ndiaye ànd ak ki mbokkam Kumba Ndiaye ànd ak le promoteur Kumba Ndiaye ànd ak la arbitre Kumba Ndiaye ànd ak la tous les membres de lamb kon Kumba tey jaajëf ngàcce ngaalaamaa yow jërëjëf ñu bëggalante waat ak yéen ba léegi rek jàkkaarloo Kumba Ndiaye wax jox ko mu wax delloo ñu Ndiaye maa ngi lay ziar. waaw Mame Diarra maa ngi lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi sangu-sang yi di ñaanal sumay waajur fa ñu nekk yeneen leen gën a fi ñu jugee di la nuyu di nuyu délégation bi ma àndal yëpp di nuyu aussi Ouzin production bi ma xam ne moo tuddee drapeau di nuyu sama leader Basirou Diakhaté maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kumba tey yëg-yëg bi nga am bi la Ouzin tuddee drapeau tey arène nationale ngay jigéen joo xam ne jigéen ju jàmbaare fu ñu gis ko Kumba Ndiaye gis nañ Badiane fu ñu gis sama papa mama gis nañ la yow nga nekk ci làmb mënoon nga fee nekke leneen waaye am jom nangoo liggéey teel a xëy guddee wàcc lañ la xamee Kumba yëg-yëg bi ci drapeau bi. waaw Mame Diarra yëg-yëg bi ci drapeau bi mooy xanaa li ma la wax rek kontaan léegi ci Ouzin production parce que drapeau bi ma tuddee parce que mënoon na fekk borom daraja yi wala borom xaalis yi wala yeneen nit mu tuddaleeg mais man mu ñàkk solo mi aw ma dara mënu ma dara barki démb laa ñëw si làmb ku mel ni yéen a ma yaatal kon Ouzin di am kontaan am na fu mu commencé mais amul fu mu yem Mame Diarra. tey ngay jigéen nekk ci làmb. waaw ñu tànn bés bi tey jagle la ko nga ànd ak say mbokk góor ñi dar la jigéen ñi dar nu mu lay def. waaw kontaan rek sama yaram bi daw bu ma dugg see parce que Mame Diarra yow xam nga ne man làmb rek laa xam ci laa judd ba toll ni ma toll su ma ñëwee ñun Ouzin tudde ma drapeau ma ànd ak sama xarit ci ne soog ànd ak sama ñoom yaay ak sama ndaw Fatou Balla Gaye ñoom ambulance ñoom Badiane production ñëpp ak am jom ñoom ñëpp ñu dar ma si ginnaaw ak école de lutte Mor Fadam Laye Ndiaye kadam gis nga Laye Ndiaye sama wet suba ba tey mi ngi yendoo man ñoom ñëpp mënu ma leen a fay ak sama xarit yi si ginnaaw sama dëkkandoo yi ñoom ñëpp kon tey kontaan rek laa def Mame Diarra dama kontaan sama xol dafa sedd Ouzin dafa ma defal lu rëy Ouzin dafa ma defal lu rëy waru na Rasulullah ak sama leader Basirou Diakhaté aw ma seen fay yàlla rek laa leen di bàyyee Mame Diarra ak lu lamb xoolal Mame Diarra topp sama ginnaaw lii lebalu ma leen ko ñii ñoo baax ñii suba ba tey ñi nga gis ñoo yendoog man sama xarit yi suba ba tey ak sama mag yi buri ñoom ñoo yendoog man suba ba tey ba heure bi may wax ak yow Mame Diarra kon man waa Géej waaye aw ma seen fay yàlla rek laa leen di bàyyeel Ajaratu doomu ndayam fees na seen ko tey nee naa la ñaari loxooy takk tubéy waaye ñaari loxooy takk seen. waaw xanaa ñu santaat yàlla bu baax a baax julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur ñi ñu tette yar ñu bañ mën a wax di fëddal suñu cofeel ci Serigne Babacar Sy di wax ni moom sama xamee ak moom ci làmb la mu nekk nag nit koo xam ne du soppeeku benn yoon te man li may jàppee doomu Adama Ndiaye mooy nga ñuul tey suba nga weex du ma ànd ak genre nit boobu mais moom bi ñu àndee ba léegi soppeekul benn yoon li ma wan démb ak bërki démb rek moom la ma wan looloo tax ma téye ko ba léegi sama ak moom dara ñaawul kon tey jii Ouzin bu defal lii Kumba Ndiaye Fatou Balla Gaye la ko defal ndax man bëgg naa ñu dégg ko ci lu ne fu ne ni mu nekkee ménager ñu koy dégg fi ñuy dégg ménager yu mag ñu dégg ko fa moom loolu lañ am yéene ci moom wax nag yombul ñu gàttal kàddu yi rek jërëjëf. mu ngi noonu ba tey duñu bàyyi de ñun ak yéen nee naa la équipe bi dafa xaw a bari tey ca Kumba yaakaar naa ne bëgg na képp wax ziar naa la. waaw soxna si ñu ngi lay fay. naka mission yi. ah macha allah yëg-yëg bi nga am ci drapeau Kumba Ndiaye. waaw gannaaw ba di sant yàlla di sant suñuy ñaari waajur di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu papa yi tëdd ca Touba di leen ñaanal fan nekk yàlla nañ gën a gunge di sant Kumba Ndiaye di sant suñu promoteur bu baax bi di sant suñu leader Basirou Diakhaté Faye ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant laal yoon Kumba Ndiaye borom géej waaye borom rond point tey moo xewle ba mu xewlee macha allah ku ne xam na ni teewaay bi li yombul lii baax rek ku ko mën wax dëgg yàlla mu nekk mag joo xamante ne référence la royukaay la jàmbaar la jigéen ju mën góor la dañ koy ñaanal bisam bii yàlla na ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim eggalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin. acca merci beaucoup acca gars yi bu baaxee rek ñu dem. ay ca mbokk yi combat spécial baa ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan mbokk yi war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Bass Sa Thiès ak Talibé Cheikh ndeysaan mbokk yi Talibé Cheikh moo nekk noonu mooy yëkkati loxo yi di yëkkati supporter ya ndeysaan Talibé Cheikh a ngi noonu ngemboo ngembul Lagos bi ndeysaan Talibé Cheikh ak ki nga xam ne mooy Bass Sa Thiès ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi
ndeysaan taalibe Cheikh ak ki nga xam ne mooy Bass Sa Thiès ndeysaan Bass Sa Thiès ak taalibe Cheikh ndeysaan mbokk yi arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi combat spécial bi la ndeysaan journée Ouzin Production drapeau Koumba Ndiaye ndeysaan arbitre bi laaj na ñaari mbër yi ba xam pare nañ ñu ne waaw ndeysaan mbokk yi taalibe Cheikh ak ki nga xam ne mooy Bass Sa Thiès mbokk yi wuré ma dem na këng waxi mag dem na ndañ caali bàgg war mbaam ndeysaan lu waay doon jaay tey mu lamb taalibe Cheikh ak ki nga xam ne mooy Bass Sa Thiès arbitre bi nee na leen dóor ci dox amul kat appi jël la bu jël bi leerul ñu dem VAR ndeysaan mbokk yi lu arbitre bi di waaj lu muy xaar Bass Sa Thiès arbitre bi sifflé na ndeysaan mbokk yi Bass Sa Thiès ak taalibe Cheikh ndeysaan taalibe Cheikh moo leen won ginnaaw moo cokkaas léegi Bass Sa Thiès moom ngeen jàkkaar lool taalibe Cheikh ak ki nga xam ne mooy Bass Sa Thiès ndeysaan dóoral ma dóor am njaay joxol Jóob Bass Sa Thiès ak taalibe Cheikh ndeysaan ñaari xale yaa ngi leewatoo Bass Sa Thiès ak taalibe Cheikh ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi ba léegi Bass Sa Thiès ak taalibe Cheikh ndeysaan taalibe Cheikh moo leen won ginnaaw Bass Sa Thiès moom ngeen jàkkaar lool ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi ba léegi ñu ngay leewatoo léeg-léeg ñu demee wet taxawaat arbitre bi nee na leen bëre leen ndeysaan Bass Sa Thiès ak taalibe Cheikh ñu ngay leewatoo ñaari xale yi Bass Sa Thiès dóor na gauche droite taalibe Cheikh Bass Sa Thiès ndeysaan ba léegi ñaari xale yaa ngi leewatoo taalibe Cheikh ak ki nga xam ne mooy Bass Sa Thiès Bass Sa Thiès dóoraat na demee wet day dóor def déplacement latéral noonu la mbër bu dóoree day déplacé wu maa la ko wax Petit Mbaye nuyu naa la. maar sama mag sama xarit sama doomu nday ndeysaan Petit Mbaye a ngi noonu ndeysaan doom ci Alaaji Bekaay Mbaye rakk ci Modou Mbaye di sama frère di sama xarit di ku baax di ku gën di ku riis Petit Mbaye loo wax ci dimanche Bass Sa Thiès sànni na Petit Mbaye loo wax ci Ama Baldé Modou Lô Franc lamb ju neex la maar Ama Baldé Franc lamb ju neex la Ama Baldé Franc dama tiit ba ne Ama Baldé Modou Lô ah dama tiit da ngaa tiit maa la wax maar da ngaa far rek sali may ma sama jàmm Petit Mbaye looy ree ku dul juum amul waykat bi nee na nit ku dul juum amul juum te du wees ndeysaan maa la wax loolu Bass Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy taalibe Cheikh Petit Mbaye si kanam dinañ waxtaan ci làmb jooju nga wax ma kuy daan waxaale ma ci diggante ki nga xam ne mooy Lac Rose ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago kuy daan ndeysaan taalibe Cheikh ak Bass Sa Thiès dóoral ma dóor am njaay joxol Jóob maa la ko wax xale yi léeg-léeg ñu jokko maajoor jokko leer Bass Sa Thiès day dóor droite ba pare def déplacement Bass Sa Thiès mbër la maa la wax loolu taalibe Cheikh dóor na mais boo xoolee Bass Sa Thiès day dóor ba pare def déplacement Bass Sa Thiès bu dóoree ba pare du taxaw fi mu dóoree day dóor ba pare déplacé wu loolu mooy boo may remise doo ma fa fekk dóoraat na ku ci nekk sa projet yaa ngi dal ñoom ñaar maa la wax loolu ku ci nekk ngay dóor Bass Sa Thiès ma ngay seerewaat lappataake ba moom daa mel ni dóor mu daanu la indi moom Bass Sa Thiès maa la ko wax am na commentaire boobu ba léegi nee na Bass Sa Thiès da nga dóor mu daanu ah man de loo man jommi naa nay xool ko xam ba xam fa lay mujjee Bass Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy taalibe Cheikh ndeysaan ñu ngi noonu Bass Sa Thiès ak taalibe Cheikh ma ngay wengalu léeg-léeg nga gis Bass Sa Thiès seerewaat lappataake bi Petit Mbaye bul dem
dama laa soxla léegi ndeysaan sama frère la moom Petit Mbaye di nuyu sa baay Alaaji Bekaay Mbaye muy sunu baay ndeysaan Petit Mbaye ba Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Talibé Cheikh ba sa Talibé Cheikh mi waane na ndeysaan ba Sa Thiès ak Talibé Cheikh drapeau Coumba Ndiaye la mënul yomb maa la ko wax ña ngay dóorante combat spécial bi la ba Sa Thiès ak Talibé Cheikh ñu ngi noonu ba léegi mbokk yi ndeysaan daw nañ jàppante ñu ngay dóorante combat bi ñaari mbëri Salam Bida mi ngi noonu mu taan nan Salam Bida ñaari mbëri la nga doon jàppante te gëm naa ne bu ñu jàppante noonu deuxième mi-temps baa ngi noonu mbokk yi arbitre bi waat na leen si biir géew bi ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu bëri nañ 5 minutes ndeysaan am jaara mos mu lay nuyu ndeysaan arbitre baa ngi waxaat ak ñoom ndeysaan mi ngi noonu deuxième mi-temps bi ak ndeysaan arbitre bi sifflé waat na diggante ba Sa Thiès mbokk yi ak ci nga xam ne mooy Talibé Cheikh ndeysaan deuxième mi-temps baa ngi noonu ba Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Talibé Cheikh ndeysaan ñaari xale yëpp ku ci nekk sa tànku ndeyjoor nga jiital bu nu xeexee mu neex bu nu bëree mu neex ndeysaan Talibé Cheikh mu ngi dóor ba Sa Thiès daw jël ko luy xew Talibé Cheikh mu ngi koy imposé plaqué na ko mu bañ ba Sa Thiès da koo kor ca kaw ndeysaan ba Sa Thiès ak Talibé Cheikh fàq na ko Sa Thiès fàq na ko bëggoon dóor iprikil mu moy ba Sa Thiès ak Talibé Cheikh ña ngay xeex Talibé Cheikh ak ba Sa Thiès iprikil bi mu doon waaj ay bu daloon ay mbay daw nañ jëlante waat ba Sa Thiès ak Talibé Cheikh ndeysaan kan ak Fils de Mbaye Gueye non kii de laaj ne la Fils de Mbaye Gueye dañ ko jox Doudou Fass Dun waaye Doudou Fass démb nee na ma combat taxaw na diggante ak moom Ardo ndeysaan naka noonu ba Sa Thiès daw na jàpp ca geño ko Talibé Cheikh mang ndeysaan Talibé Cheikh ak ba Sa Thiès ba Sa Thiès léeg-léeg mu jàpp Talibé Cheikh génnee ko Talibé Cheikh jàpp na ci loxo ndeyjoor ba bàyyi wat na ndeysaan ñu ngi noonu ba Sa Thiès ak Talibé Cheikh ba Sa Thiès lamb na ci suuf fàq na ko mu bañ rëpp na luy xew ba Sa Thiès fàq na ko wër na ko ndomba yenu la wala lan waaye boo xoolee Talibé Cheikh dafa éliminer loxo droite ba maa la ko wax mbër la génn na ca oh daan na ko laay laa xëy la laat ba Sa Thiès daan na Talibé Cheikh maa la ko wax oh njuug na ma ngay njuug ba Sa Thiès waay lii ma ne la drapeau Coumba Ndiaye mënta yomb ba Sa Thiès daan na Talibé Cheikh ndeysaan ba Sa Thiès daan na ki nga xam ne mooy Talibé Cheikh ba Sa Thiès daan na Talibé Cheikh